bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm seen chaîne bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nag nekk ñaar fukki fan ak ñett si weeru août si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse nag ñoo ngi si njëkki stade moom mu nga fësal ñaancu l'international sénégalais bii di Sadio Mané sa xët yu njëkk ya moom journal bi di ñu xamal naan kii di Sadio Mané la mu doore championnat am baax na moom Sadio Mané mii nag gannaaw bi nga xamee ni ma ngay wane boppam sa Bundesliga ba nekk foofee sa Allemagne moom l'international sénégalais bii di Sadio Mané journal bi mi ngi ñuy xamal ni bokk na ci joueurs yi nga xam ne ñoo ëppagum bi ci boobule championnat moom Sadio Mané mii nag ba tey journal mi ngi ñuy xamal ni kii di Sadio Mané la mu doore championnat am na solo moom Sadio Mané mii nag bu teggiwul tànkam dana romb l'international gabonais boobee di Aubameyang gannaaw bi nga xamee ni moom Aubameyang mii nekkoon na Borussia Dortmund googee gannaaw boobu nekk na fa juróomi at moom l'international gabonais bi jot na faa dugal lu toll ci 97 bi moom Sadio Mané mii nag journal mi ngi ñuy xamal ni kii di Sadio Mané bu continuer nii dana romb l'international gabonais boobee di Aubameyang ak beneen l'international sénégalais bii di Papis Demba Cissé gannaaw bi nga xamee ni kii di Papis Demba Cissé boobule championnat sa Bundesliga ba moom Papis Demba Cissé mii nag wane woon na ci boppam ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk ñaari l'international sénégalais ñu gën ko xamee ci kookee di Iliman Ndiaye ak kookee di Pathé Sène ñoom ñaar ñii nag gannaaw bi nga xamee ni weekend bii ñu génn seen club yi dañ ci doon amal match ñoom ñaar ñi wane woon nañu seen bopp ci yooyu la match gannaaw bi nga xamee ni ñoom ñaar ñi kenn ku ci nekk dugaloon na bii ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Paris Saint-Germain googee nga xam ne ma ngay wane boppam sa Ligue 1 ba nekk foofee sa France moom Paris Saint-Germain gii nag ñoo ngi gis Neymar ak kookee di Kylian Mbappé ñuy bége noonee gannaaw bi nga xamee ni ñoom ñaar ñii seen diggante xawoon na ñagas mais léegi jubale nañ leen ñoom ñaar ñii seen diggante neex na ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk sunu gaynde basket yooyee nga xam ne dañu jël seen revanche ci diggante ak Égypte gannaaw bi nga xamee ni ñoo ngay préparer seen qualification coupe du monde sunu gaynde basket yi nag door nañu équipe boobee di Égypte sa préparation ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Manchester United googee nga xam ni dafa door équipe boobee di Liverpool moom Manchester United journal bi mi ngi ñuy xamal ni Manchester United gii nag yeewu na ak doole. ginnaaw stade dañuy jubale réew mi quotidien nag moom ma nga fasal l'international sénégalais bii di Ismaïla Sarr sa xatu njëkkee moom Iso gannaaw bi nga xamee ni ma nga sa Ligue 2 ba nekk foofee sa Angleterre dafa doxal ànd fekk clubam bii di Watford moom Ismaïla Sarr nag club bii di Aston Villa daf ko bëggoon ba Ismaïla Sarr jotoon naa dem ba def ay visite médicale am ba lépp baax mais journal bi nag moo ngi ñuy xamal ni boobule transfert mujj la sotti boobule transfert dafa mujj a bloqué wu bokk na si nag ki ko gën a bloqué di Steven Gerrard moomee nga xam ne mooy tàggat waa Aston Villa moom Steven Gerrard bu leen fàttalikoo nekkoon na ancien capitaine bu équipe boobee di Liverpool nekk foofee sa Angleterre sa Premier League bi moom Steven Gerrard jamono yooyee nga xam ne El Hadji Ousseynou Diouf ma nga woon Liverpool googee moom Steven Gerrard moo doon seen capitaine mais bari na problème yi nga xam ne daan na ko am ak El Hadji Ousseynou Diouf ba El Hadji Ousseynou Diouf daan ko xamal naan kaa yow da nga raciste yow Steven Gerrard bëggoo nit ku ñuul ndax loolu moo dellu si ba léegi wala ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk coupe du monde boobee nga xam ni ñoo ngi koy xaar Dakaaru Njaay jël jóob gii le 6 septembre bii nu jëm coupe du monde boobee war na fi ñëw ngal la coupe du monde boobee cangat leen ko ñu jël ko comme ni ñu jëlee coupe d'Afrique bii di béggee fii si Sénégal ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk ASC Rome googee nga xam ne dafa bëgg l'international sénégalais bii di Abdou Diallo moom ASC Rome ma ngay accélérer vitesse yi ngir jël l'international sénégalais bii di Abdou Diallo nga xam ne ma nga Paris Saint-Germain googee ginnaaw réew mi quotidien dañuy jubali yéenekaay bu groupe Futurs Médias ñu gën ko xam ci record moom record mi nag ma nga fasal Sadio Mané mu sol maillot Sénégal noonee yor ballon bi di avancer ci kanam noonee gannaaw bi nga xamee ni moom journal bi ñoo ngi ñuy xamal ni Sénégal gii war na amal ay match de préparation coupe du monde gannaaw bi nga xamee ni war na jàkkaarloo équipe boobee di Iran ak équipe boobee di Bolivie ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk suñu gaynde basket yooyee nga xam ne ñoo ngi woon seen préparation coupe du monde équipe bu Sénégal bii nag doon ci jàkkaarloo équipe bii di Égypte mais Sénégal dafa duma Égypte moo tax journal mi ngi ñuy xamal ni équipe bu Sénégal bi jël na revanche am ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk l'international sénégalais boobee di Bamba Dieng gannaaw bi nga xamee ni mercato bi li ci des bareetul mais club yaa ngay continuer di jënd ay joueurs ñii di jaayaat ay joueurs moom Bamba Dieng mii nag journal bi ñoo ngi ñuy xamal ni équipe bii di Olympique de Marseille nga xam ni foofu la nekk yombaluñ ko affaire bi gannaaw bi nga xamee ni moom Bamba Dieng mii nangu na ni léegi day jóge Olympique de Marseille googee mais dafa bëgg dem ci club boo xam ne Ligue 1 la nekk foofee sa France mais dirigeant Olympique de Marseille yi ñoom dañ ko bëgg mu jubali Angleterre sa Premier League ba nekk foofee ñoom ak Bamba Dieng nag d'accord ñu ci yooyu la kàddu moo tax mbir maa ngay gën a tàng di wax ni lii nañ leen indiloon ci ay revue de presse di leen jaajëfal ba beneen ak yeneeni revue de presse jaa ngeen jëf